bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di dellu siwaat ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen muy mboorum borom Tuuba di ko tibbee ci téereb sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa bi nga xam ne moom la tuddee as-Siraajul Munir ala sirati xadimil basir. mel na jataay bee jàll ñu ngi doon waxtaane dëddug sëriñ Tuuba àdduna ak dëgmal gim dëgmaloon jëm ci boroomam. tey nag ñu ñëw ci tomb boo xam ne mooy làquk waajuram Mamor Anta Sali. ku ne xam ne sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu di Seex Ahmad Bamba dafa taxawoon ci wetu waajuram bi nga xam ne moo nekkoon ab sëriñam, nekk jàngalekat bu mag, nekk boroom xam-xam bu mag, nekk di ku dégg fiq, doonoon littérature, doonoon koo xam ne ku suñu boroom mayoon moom Mamor Anta Sali. sëriñ bi doon na sàmmonteeg àq yi nga xam ne moo doxoon ak waajuram, waaye waajuram moom Mamor Anta Sali doon na ko daan sàmmanteeg ay àq ci di def njekk ak di yërëme ak di am ñeewantal ci nit ñi, waaye doonoon koo xam ne ku làmboo woon ay teggin ak toroxlu ak warmaal nit ñi ak weg leen. lépp loo xam ne daan na dal am xelam ca la daan nekk, waaye moom sëñ Tuubaa lépp loo xam ne daan na bégloo waajuram ca la daan nekk. ba ni nga xamee ne noonu la suñu borom subhaanahu wa taala dogal bi nga xam ne mooy dogal bi dul jaas, waajuram bu baax wu sell woowu wuy ji boromam moom Mamor Anta Sali mi nga xam ne jàngal na yar na ay génération yu wuute lool ci ay der ak ay waaso, waaye yar na jàngal na ay génération yu wuute lool ci wàllu culture, jàngal na yar na ay génération yu wuute lool te sore ay gox yoo xam ne fa lañ doon bàyyi ko di ñëw ci daaraam ju mag jooje di fa jànge. sëñ Basiru radiyallahu anhu mi ngi wax ci minanul baaxil xadim di wax ne Mamor Anta Sali mi ngi wuy ji boroomam ci bisub talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit ci atum 1299 di tolloog 21 septembre 1881. bi Mamor di làqu mi ngi am juróom-benn fukki at ak benn, mu daal di cay teg wallahu aalam, yàlla moo gën a xam li am. ginnaaw bi nga xamee ne Mamor Anta Sali dénkoon na ak njabootam gépp ginnaawam ay mbiram ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, waaye ñu daldi koy jullee denc ko foofee nga xam ne mooy armeel yi nekk déqale. sëñ Basiru teg ci ne moom de dëkk la boo xam ne ña dëkkoon ca dëkk ba bu yàgg a yàgg ay nit ñu baax, ñu sell, ñu yiw lañ. kon boo xoolee da ngay gis ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi Mamor Anta Sali di dund di waajuram,
taxawaay ba waroon ca moom taxaw na ca ba mu gën a mat di sàmmonteeg àq yi waroon a dox digganteem ak moom ci warmaal ko ci wekk ko tey lépp loo xam ne daan na bégloo Maam Mor Anta Sali mu ca daan taxaw ba ni nga xamee ne noonu la suñ borom dogalee mu jugee fi ci date bii nga xam ne moom la Sëriñ Basiru wax mooy bisub talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Tamxarit atum 1299 ci juróom benn fukki at ak benn ñu denc ko foofee nga xam ne mooy armeel yooyu nekkoon déqale te ay nit ñu baax tëdd fa ginnaaw biñ leeralee làquk Maam Mor Anta Sali dañuy ñëw rek ci position Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ginnaaw làquk waajuram maanaam taxawaayu Sëñ Tuubaa ginnaaw làquk waajuram Maam Mor Anta Sali mu ne ginnaaw bi nga xamee ne mbooloo mi doon gunge Maam Mor Anta Sali ñu war koo denc gunge nañ ko ba pare ci jiiteeg xaritam ba àndandoom ba nga xam ne ku am ko lëre la Sëriñ Tayba Muhammadu Numbe Maar Sil di boroom xam-xam bu matale ko lëre lool bañ ko gungee ba pare nag ñu dellu nag ci kër Maam Mor Anta Sali nit ñi dañoo daal di dajaloo sëriñ bi ak ay mbokkam ak i jege ñaaleem ak ñim bokkal dajaloo ak ndongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daaray Maam Mor Anta Sali ak yenn ci ay xariti waajuram ci ay boroomi xam-xam ñi di ay buur ñi di ay dëkkandoo imaam bi doon jiite di Sëriñ Tayba Muhammadu Ndume Mar Sill daldi sàkku ci kanamu mbooloo ma fa teew mu daldi sàkku ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ne ko daal dama bëggoon ñu ànd dem ci buur bi ñuy wax Lat Joor ngir nga jaale ko xaritam bii nga xam ne mooy sa waajur te doonoon ku daan diisoo ak moom su ko defee moom de dana la teg fa mu tegoon sa waajur dana la fal lam dénkoon sa waajur sëriñ bi daldi rafetlu xalaatub jaale bi waaye nag daldi jéggalu nag ci dem di jege buur ba ginnaaw ab diir ci jataay boobu ak xew-xew ya ca topp ci la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bind xasidaam gu siiw googu di xaalu li yarkan di wax ci xasida gi ñoom ñooñee nga xam ne ñoo ko doon jengloo di ko jëmloo ca bunti buur ya tàmbalee ko qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaiza tugni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini mooy nee nañ ma man Sëñ Tuubaa jengal jëm ci bunti buur yi boo ko defee de da nga am ay kado yu baree bari yuñ lay jox yoo xam ne dana la doy diirub ay jamono waaye bañ ma ko waxee de ma tontu leen ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te lu dul xam-xam du diine doonu sama jubluwaay doonu sama bëgg-bëgg te it gërëmuma ko walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yugnini wa yunjini te it de maa ngi xamal mbooloo moomu ne leen man de duma yaakaar duma ragal kenn ku dul sama boroom ndax yàlla mii di sama buur doy na ma te it moo may muccal anna ufawwidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini ndaka lay jëlee samay mbir di ko joyal di ko jëmee ci ay nit ñoo xam ne ñu lott lañ ci seen mbiri bopp comme ni nga xamee ne noonu la miskin yi ñàkk yi lottee bay tàllal loxo muy ñoom buur yooyu aw kayfa yabxathuni xubbul xutaami ala jiwaari manduruhum rawdu shayaatini
wala ndaka la may yóbbee bëgg poñeti àdduna su ñàkk solo si ci may dem di jege këri bur yooyu nga xam ne seen kër ya mooy dëri saytaane ya in kuntu sa xadanin aw kuntu za watarin daawatu sal ayni qabla rai wa siini man daal saa bu ma amee njàqare wala ma am benn aajo damay woo yàlla mi nga xam ne mooy borom arash ngir mu fajal ma sama aajo jooju wala mu dindil ma sama njàqare loolu wa huwa almu'inu alladi la shay'a yu'jisuhu wa huwa almukawwinu ma sha ay takwini te moom yàlla mooy aji dimbalee ji nga xam ne amul lenn loo xam ne lu muy lot te moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy def lu ko soob ca nam ko soobee ak ca jamono jam ko soobee in shaa ta'jila amrin kaana dha ajalin aw shaa ta'jilahu yabqa ila haynin moom yàlla mooy ki nga xam ne saa bu bëggee mbir gaaw mu gaaw waaye mooy ki nga xam ne bu ko soobeet mu yeexal mbir ba keroog waxtu wam war a jot mu doog koo jotal yaa man yalumu fala tukthir wada adali islastu min faqditi dunya bi maxsuuni e yow mi nga xam ne yaa may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jeng jëm ci buur yi ñàkk gi ma ñàkk ànd ak buur yi maa ngi lay xamal ne bul baril sa yeddaange di ko jëmee ci man ndax man kat ñàkk gii ma ñàkk àdduna su ñàkk solo si doonul loo xam ne lu may metti lay doon doonul loo xam ne lu may naqari lay doon dal di koy tëjee bayit bu am solo in kaana aybiya suhdun fi xutaamihumu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini bu fekkee ne sama sikk mooy dëddu poñetu àdduna ji nga xam ne moom la buur yi doon xëccoo maa ngi leen di xamal ne de loolu di sikk la su am solo sikk la su gànjaru lool soo xam ne du ma jàqloo du ma tiitloo nga gis taxawaayu sëriñ ba mag bi radiyallahu taala anhu ginnaaw bi nga xamee ne waajuram Maam Mor Anta Sali jóge na fi ba boroom xam-xam bu mag boobu di sëriñ Tayba Ndumbe Mar Silla taxawu ko ñu dajaloo ñoom boroom xam-xam yeeg ay dëkkandoo yi Maam Mor Anta Sali ak njiit yi di buur yi sëriñ Tayba sàkku ci sëriñ bi ngir mu dem ca buur Lat Joor jaale ko waajuram mu rafetlu loolu waaye daal di koy wax tamit daal ngir mu jege koog yooyu mu xamal ko ne ko loolu du ko man ginnaaw ab diir nag ci la bindee xasida gii nga xam ne daa fees dell ak doyloo boromam xasida gii nga xam ne daa teel a wane Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu li mu bëgg ak yoon wi nga xam ne ci la teg tànkam ndax léppam da ko delloo ci suñu borom subhaanahu wa taala ak xam-xam ak diine waaye buur yeet luñ am doole yi àdduna moom jàppeewu leen lenn ndax jàpp ne na ñoom dañoo lott ci seen mbiri bopp waaye sax seen pale ya nga xam ne nit ñi ca la ñuy daw di daagu moom ay dëri saytaane rek la ko jàppee waaye yedd giñ koy yedd ci ñàkk ànd ak buur yi mu xamal ñi ko doon yedd ne leen daal loolu moom bu fekkee ne sikk lañ ko jàppee ci moom ak dëddu gi mu dëddu àdduna sikk la soo xam ne su gànjaru ci moom la moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kon mbokk yi maneef naa taxawlu foofu ba dellu siwaat ak jàmm ak salaam ñi ngi leen dig beneen jataay ak beneen bind ci téere bii di as-Siraajul Muniir ala sirati xadimil basir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Masir
يسير بي الجذب الذي غالني لا كريم عليم أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور